seen émission daaray xam-xam wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma bi'iman naasika ak sëñ Abdou Khadir Mbacke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. kon ñi ngi tolloon ci faslun fil xaddi ala al ijtihaadi fi tamyiz bayna al faraa'idi wa sunan wa fi adami al qufuuli anha. dañuy delluwaat ci ginnaaw bi ma tollee ci laysa yakunu fi jamiihi al aalamiin muassirun fi asarin maasal yaqin zal yaqin googu daa mel ne leeralu ma ko ndax daa waxoon ne laysa yakun déet muy nekk fii jamiihi al aalamiin ci mboolem mbindeef yi muassirun aji jeexital fi asarin ci jeexin maajum man di doon maanaam amul jenn jeexit joo xam ne daal bindeef dana ko def yàlla rek mooy jeexital mooy amal mooy ñàkkal lépp loo xam ne feeñ na ci mbindeef it daa feeñ ca mbindeef ma jaaree ca moom waaye ci yàlla la jógee dajaa teg nag saa lii al yaqin mooy wóolu ga saa lii al yaqin mooy wóolu ga yaqin maanaam tolluwaayu ngëm la maanaam soo demee ba gëm ne daal lépp loo xam ne rek lu feeñ la maanaam ci mbindeef loola ca dëgg-dëgg rek yàlla waaye mbindeef munta amal munta ñàkkal soo demee ba toll foofu ci ngëm loolu mooy yaqin nag du dalay neex rek nga am ko maanaam waaye da ngay def sax ci lu baax rek ba sa dëgëram ngëm di àgg foofu mi ngi mel ne Seydina Abubakar as-Siddiq fi ak ngëmam tolloon rek kon daal saa yoo demee daal ba mbir mu ne yàlla rek nga cay gis waaw loolu mooy yaqiin. faslun lii ab dogale fil xadd ci ñaa xalal ijtihaad yi ci farlu fi tamyiz ci ràññeel baynal faraa'id diggante farata yi wa sunani ak sunna yi wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk sàggane xanaa walis leen. kon dog bii moom day soññee rek soññ mukallaf mi ci mu amuk farlu rek ci ràññeel ay farataam ak sunnaam te bañ leen a sàggane ndax loolu moom daa war ci muskallaf mu ne mu tàmbalee ko ci innal lës yi naka ka nga xam ne daxala tàbbi na mooy dugg na fi salaat ci julli wajaata mu dikkee mooy te mu jullee rek bi xëy ca julli ga fii ahsanil hayat gën jaa rafeti melo bi an yusalliya ci mu jullee kamallahu nekk nga xam ne yàlla amara digle na bi ca noonee subhanahu sori naa ko lépp lu yellul ci moom xalaa wasfin ci aw melo wahara wow feeñ na wa akmala tam matal arukon ba wa sujooda ak sujood ba wa akmala tam matal alqiyaama taxawaay ba wal quxuuda ak jotaay ba walam yakun nekkul taarika shay'in di aji bàyyi dara xat jalaalul feeñ na min ha ca julli ga nee na koo xam dafa dugg ci ak jullee julli ga ca melo wa gën a rafet te mooy mu jullee ko ni ko yàlla digale mel na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax rek naan sallu kama ra'aytumuni usalli maanaam julli leen ni ngeen ma gis samay julli nga xam ne jullee noonu daal nga xam ne melo ya muy feeñal ca kaw daal amul ci dara loo xam ne bàyyi na ko su dee rukkoo na nañ war a rukkoo su dee sujood nañ war a sujoote su dee taxawaay ya nañ war a taxawee su dee jotaay ya nañ war a tooge bayiwul dara daal ca la nga xam ne moom la ñuy gis. wa ba'dal iftiraaxi gannaaw noppi ga gannaaw bi mu sëlmalee su ila laajeef na ko xam maa walis la nga xam ne laxa ñeel na julli ga minal faraa'id ciy farata ma ak la nga xam ne laxa ñeel na julli ga mina sunna ni ciy sunna indal xulamaa fa way xam ya wa xukmiha ak atteb julli gi ci boppam hal hiya ndax moom mafruudatun lu ñu farataal la aw mandoobatun wala lu ñu sunnaal la wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii maa ca la nga xam ne rawaw nettali nañ ko waaye nag fa lam yakun nekkul yaarifu di xam mimma ca la nga xam ne su ilaa laajeef na ko shay an dara waxaala wax na li la si ñeel ka nga xam ne xat sa alaa laaj na ko af xam danaa def mooy danaa julli rek kama raaytu ni ma gisee an naasa nit ñi yaf xaloon na ñu koy def maanaam ñuy jullee rek xiina naas ci waxtu nga xam ne nit ña yax bu doon danañ jaamu maanaam moom daal ginnaaw bi mu sëlmalee dañ koo laaj lan la julli gi am ci ay farata ak lan la julli gi am ci ay sunna maanaam faratay julli gi daal ak sunnay julli ak attib julli gi ci boppam ndax moom dañ koo farataal ci yow wala dañ koo sunnaal ci yow wala rek dañ koo sopp ci yow
luy àttab julli gi waaye yooyu ñu ko laaj lépp nag xamu ca dara daa tontu rek ka ko laaj ne ko man daal ni ma damay julli rek ni ma gisee nit ñi di ko jullee waxtu wu ñuy julli waaye nag xawma ci ay farata ak ay sunna ak yooyu yëpp te yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la loolu la waxoon julli ni ngeen ma gisee may jullee rek fa xaala wax na baxdul xulama lenn ci way xam ñi lan toqbala deeful nangu salaatuhu julleem ga waxusruhu te ngantam la lay yoqbala deesu ko nangu kooku lenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne julleem googu daal du ci am tuyaaba deesu ko nangu mooy du ci am tuyaaba daal ku mel ni al imaamul Xawfi mi nga xam nag moom lay woy ci téere bi ab téereem moom daa bokk ci borom xam-xam yi nga xam dañoo gisee noonu ci ne julleem googu daal du ci am tuyaaba bàkkaar la cay am ndax la ko waral mooy muskallaf ci moom boppam daa war ci moom bala moo def dara xam ab àtteem mu ne kon ñàkk gim ñàkk a xam àtteeb julli gi ak faratay julli gi ak ay sunnaam ak yooyu loolu tax na da kon dees ko nangu ak geneen jaamu yàlla gu mën a doon sax soo demee ba ci kanam da koy wax ne geneen jaamu yàlla gu mën a doon rek goo xam ne muskalame da koy def te xamut farata yi xamut sunna yi dees ko nangu kon loolu waxi ñenn ci borom xam-xam yi la am na ñeneen nag ñu wax leneen borom xam-xam yooyu nag al-Awfiyu ci la bokk. léegi kon day mel ne kooku julleem googu ndegam ñoom nee nañ deesu ko nangu day mel ne kon julli gi ab baaxut te nag julli moom bu la wóoree ne soo ko jullee du baax day mel ne kon am nga ngànt ci bañ koo def ba keroog la dox sa digganteeg mu baax loola maanaam ngànt li mooy loolu kon day mel ne daal moom ndegam daal moom daa xamut ay farataam loolu moo tax maanaam julleem gii baaxut kon day mel ne day am ngànt ci bañ a julli dem jàngi farata yi ba xam ko door a tàmbali war a julli mën na nag ngànt loolu lu tax ñu nangal ko kon day wéy nag di julli te jéem a dem xam farata yi te du tax ñu nangal ko ba keroog mu koy xam loolu la ñu wax mu ne wa misluhu am kem ci wolof mooy morom sam kem mooy koo xam ne daal yaa ngi moom yéen a yem ci lii mu lay bëgg a wax wala lim la wax ba noppi daal am na keneen koo xam ne nag moom a ci yem maanaam ki nga xam ne daa julli te xamut farata ya xamut sunna ya nga xam ne léegi dañoo wax ne am na borom xam-xam yooyu nee nañ kooku julleem googu desu ko nangu mu ne am na keneen ku melaat ne moom nag mooy kii mu lay bëgg a wax mooy koo xam ne dafa jàppoo nañ war a jàppoo wala mu sangoo farata nañ war a sangoo farata ba mu noppee ñu laaj ko farata ya ak sunna yi xamu ko nga xam ne dala cay boole sax wax la nañ war a sangoo farata ak nañ war a jàppoo waaye gannaaw ba mu defee noonu nag ba noppi ñu laaj ko farata yi ak sunna ya xamu ko kooku ba tey duggaal na ci biir kooku nga xam ne daa julli te xamut ay farataam xamut ay sunnaam mooy deesu ko nangu rek ci waxi lenn ci borom xam-xam yooyu nga xam ne al-Xawfi yi ci la bokk moo tax mu ne wax mislu am kemam fil xukmi ci àtte hindal xulama fa way xam ya man mooy ka nga xam ne qad tawadda jàpp na wudu an am jàpp qad sama moom yëkkatiku na xalaa atam mi xëy atin ci gën jaamati melo maanaam ba tey kooku mook ki nga xam ne dafa jàpp mu mat sëkk ca melo jàpp moo xam ne jàppoo na ko ca melo wa gën a mat ñoo bokk ab àtte mooy daal su fekkee ne xamut farata ya xamut sunna ya njàppam moomu baaxut mu jàngalaal la ci njàpp ma gën a mat mooy mii njàpp mu lay bëgg a wax rek waaye ku ko defit lu mat it te xamoo farata yi xamut sunna yi itam du tax mu baax te doo sañ a bàyyi jàpp itam mooy bi an xasala ci mu raxas yaday ñaari loxoom lil ko ay ni ba ci ñaari tikku jara mooy sooy takk montre fi ñu koy takkee wala ab lam lil ko ay ni ba ci ñaari tikku jara ya jiiman ñetti yoon wala jiiman ci xuruf abjadiya mooy ñett xat xasala goog am na maanaam kooka daal jàpp nañ ci anam gëm gën a mate te anam ga gën a mat mooy ba muy tàmbali raxas na loxoom ñetti yoon kon noonu la ñuy jàppoo sooy jàpp li ngay njëkk a def ginnaaw bi nga amee ndox mu laab bu fekkee ne ak setal la moom da ngay sotti rek di raxas bu fekkee nag ndab la luñ taaj loo xam ne da ngay as dañuy bëgg bala ngaa
ñetti yoon yi ngay njëkk raxas sa loxo da ngay dëngal ndab li raxas ñetti yoon yi ba noppi door a tàmbalee tàbbal sa loxo ci biir ndab li ak donte sab loxo sax ak donte sab loxo maanaam dafa set wicc ak donte sab loxo dafa set wicc wa madmada tamu gallaxndiku baxdu ci gannaaw ba salaasan ñetti yoon bistiyaak ànd ak socc kon bi muy tàmbalee raxas na loxoom ñetti yoon raxas na ñaari loxoom ñetti yoon bi mu raxasee ñaari loxoom ñetti yoon gallaxndiku na ñetti yoon bi muy gallaxndiku boole na ca socc foofu socc googu nag da caa jublu xam nga gallaxndiku moom su dee ci fiq mooy góox am ndox yëngal ko yàbbi ko loolu mooy gallaxndiku soo ko góoxee te yëngaloo ko duñ ko tuddee gallaxndiku soo ko góoxee yëngal ko te yàbbiwoo ko wann ko duñ ko tuddee gallaxndiku kon da nga koy góox yëngal ko yàbbi dugal gi ngay dugal sa baaraamu joxñukaay bii nag ci sa biir gémmiñ di ko bombe bi ñi loolu socc lañ koy tuddee socc nag dañ koo sopp ci njàpp la ca gën nag mooy nga defe ko ci bant laata ngay tàbbi ci njàpp mi bu fekkee nag di laa faat foofu soo dee gallaxndiku mën ngaa soccoo foofu te socc ka la ñu ngi koy tuddee bomb gi ngay bomb sa baaraam bii see loxo kon moom ginnaaw bi mu raxasee ay loxoom ñetti yoon bi mu noppee gallaxndiku na te bi muy gallaxndiku soccuwaale na mustan si xan mbir muy aji saraxndiku mustan sirantey aji fiiru jiman ñett xunaaka foofee bi mu gallaxndikoo ba noppi saraxndiku na saraxndiku kon saraxndiku la war a def saraxndiku mooy as ndox maanaam xëcc ko ci sa bakkan yi sa ngelawul bakkan nga xëcc ko ba ca biir bu fekkee ne da ngaa woor nag bu mu àgg bu mu dem soo ko xëccee bu baax mën naa jàll ba ca biir loolu day waral ak dog waaye bu fekkee wóoru nag da nga ko xëcc bu baax a baax ba ca biir soo ko xëccee daal di fiiru saraxndiku ñetti yoon la koy def su noppee fiiru mooy delloo siwaat ndox mi comme niñ ko xamee moom itam ñetti yoon yooyu yëpp mën nga koo beral asub boppam waaye mën nga koo defee itam ci benn as mën ngaa as benn as rek saraxndiku ci ñetti yoon fiiru ci ñetti yoon waxasal tam raxas alwacca xar kanam ba maxal ya day ne ànd ak ñaari loxo ya wal kulluta képp ci ñoom ñaar mooy xar kanam beeg ñaari loxo yi ba conc li bi tasliis yi nekk na ci ak nekk na ci ñettal maanaam ci ñetti yoon daal la ko def doona say ni ci dudul ak ñaaw bi mu saraxndikoo fiiru ba noppi raxas na xar kanamam xam nga xar kanam soo koy raxas da ngaa war a xam fi mu tàmbalee ak fi mu yem xar kanam mi ngi tàmbalee ci kaw jëbi maanaam kaw jëbi fi kawar gi baaxoo sax waxuñ nag koo xam ne dafa leel ba kawar ga dem ca digg bopp ba wala am na ñoo xam ne dañuy jëxum mooy kawar goo xam ne dafay wàcc ba ci jëbi waxuñ ci ñaar ñooñu kenn maanaam ku bokkut ak ñaar ñooñu nag mooy koo xam ne moom daal fi kawaram sax mooy fi jëbi yam rek su ko defee foofu kon la xar kanam mi tàmbalee daa di wàcc ñëw ba ci ñaari yax yi nga xam ne ñoo seq sikkim bi muy ñaari yax yi day dem ba fi bopp bi jokkaloog baat bi kon foofu la xar kanam bi yam mooy loolu mooy guddaay bi am na bi yaatuwaay bi mi ngi tàmbalee ci nopp bi ba ca nopp bee su ko defee foofa itam la nekk ci diggante ba ci ay xóot-xóot ak ay ras-ras lépp da koy sàmmantewaale soo àggee ci bët yi itam nga luqar ci ko bu baax a baax ak ci ron bakkan yi ak ci tuñ yi ak ci ron tuñ yi yooyu yëpp day am ay ras-ras yoo xam ne soo ko sàmmantewul ndox mi mën na jaabañ a bi su dee koo xam nag daa ab sikkim bu gudd a gudd su fattee ba nga xam sikkim bi doo mën a gis der ba nga xam ne ca la kawar gi saxee kooku sikkim bi da koy jàpp rek xëcc ko ba fam yam loolu rek doy na ci su dee ci njàpp su dee ci sangu farat nag waxuma ko da koo war a raxas ba ndox ma dugg ba ci biir bi waaye su dee ci njàpp moom da koy masaa rek waaye bu fekkee nag sikkim bi moom tax ko sëq noonu xam ne soo xoolee di gis kawar gi fam saxee ci der ba su boobaa moom da koy raxasaale comme ni muy raxasee der bi ci xar kanam bi kon kanam noonu lañ koy raxas na xar kanam jamono yi nga xam ne ci lay raxas xar kanam bi itam foofu fi lay yéenee njàpp mi ne fas na ma yéenee joxe faratay njàpp am na yeneen façon yéene waaye yéene jooju moom matal na mooy fas na ma yéenee joxe faratay njàpp loolu nag doo ko tudd ci saw làmmiñ waaye ci sama xel da nga koy wax ci raxas bu njëkk bi rek ginnaaw bi mu raxasee xar kanamam ba noppi raxas na itam ay loxoom
loxoom yi itam su koy raxas day tàmbalee ca cati baaraam ya mooy baaraam bi gën a gudd ci baaraam xam nga am na ñoo xam suñuy raxas loxo dañuy tàmbalee ci fi ñu takkeb lam rek wala fi ñuy takkeb montre waaye loxo bi tàmbaleewul foofu loxo bi lam raxasoon ci bi muy tàmbalee jàpp loolu da koy raxasaat mooy day tàmbalee ci baaraam bi nga xam ne moo sut ci ay baaraamam su ko defee raxas ko daal di romb nag jàll ba ca conc la su demee ba ca conc laat xam nga foofa yamale ko fa day jafe moo tax na ko xaw a wees tuuti su defee noonu loxoom ndeyjoor bi su noppi mu def ko loxo càmmoñ bi ñetti yoon la koy def te suy raxas loxo yi itam mu def li ñuy wax xalil ay baaraam mooy jël yenn baaraam yi dugal ko ci yi ci des maanaam day jël biir baaraamu càmmoñam teg ko ci kaw loxoom ndeyjooram dugal ko ràbbale baaraam yi waaw ràbbale gi doo ko def ci biir nii ci biti nga koy def su ko defee xalil googu nag soo demee ci faratay njàpp sax su dee fii ci su si xar moom dañ naan la ci faratay njàpp la bokk waaye su dee feneen moom am nañu boolewuñ ko ci dañ ko def waajib rek nga xam ne mënoo koo ñàkk a def soo ko deful da nga am bakkaar waaye nag tey njàpp bu baax waaye su dee ci ñi ko boole ci faratay njàpp moom soo ko bàyyee njàpp mi day yàqu farata moom loolu lay kii li tax mu baax mooy soo ko xamee da nga ko war a fonk saa yoo ko bàyyee ci julli wala ci luñ ne la lii farata la nga bàyyi ko rek loola kon day yàqu day mel ne defoo ko moo tax mu ne mu xallan mbir muy aji xalil baaraami loxoom maanaam jamono yi muy raxas baaraam yi ba ci conc li loxo bi ba ci conc li xale laa ne na ay baaraam loolu lépp day leeral ni mu jàppoo fii rek muy njàpp mu mat wa masaxatam mu masa sa bopp ba warat da te mu delloo masaaga warat da daal googu day sàdda maasixa us na yi mbir muy aji masa ñaari noppam bi taj jiidin ànd ko yeesal warada ko rot na rot ga warada ko moom du sàdd rot na mooy dikk na rek nee na bi mu raxasee ay loxoom ba ci ay concam ba noppi ci itam daan nay masaa boppam bopp bi itam dafa am fu mu tàmbalee fi mu tàmbalee mooy fii xar kanam bi tàmbalee rek kawar gi baaxoo faa sax kon foofu lay tàmbalee ba ca doq ga rek fa doq ga tàmbalee foofu la bopp bi yem su ko defee da koy faxa masaa nag ak raxas li ñu wuute mooy raxas da ngay as ndox mi nga xam ne ndox mi day des ci say loxo nga sotti ko ci cër bi ngay raxas ba noppi bomb ko loolu mooy raxas masaa nag mooy da ngay tooyal rek moom say loxo day tooy waaye moom ndox mi mën na cee bañ a des noonu su ko defee nga jaar ca la ngay raxas nga xam da nga ko cee awale rek du jar sax ngay sàmmonte ay ba xam fii tooy naag fii tooy moom jaar na ca jaar jàll rek su dee raxas nag lépp lu ñu raxas ko moom da nga caa war a sotti ndox raxas ko ba mu tooy xëpp ndox ma àgg fépp bañ a fenn bañ a des waaye su dee masaa nag moom da ngay jaar jàll rek moo tax su dee masaa bopp nii say loxo da nga koy tooyal soo ko tooyalee su ko defee daal di jaar ci say loxo da ngay ràbbale nag say baaraam teg ko ci kaw bopp bi jël sa ñaari loxo baaraam yi day yi teg ko ci li ñuy wax say kaabaab su ko defee ràbbale baaraam yi daal koy diri nag mu dem ba ca ndonga nga jëlaat sa ñaari baaraam yi day yi teg ko ci sa ginnaaw nopp yi daal koy indiwaat kon loolu mooy dem bi ak dellu si mooy waral te mu delloo masaaga ba mu noppee daal di masaa ñaari noppam masaa ñaari nopp yi itam noonu la koy defee da ngay tooyal sa ñaari baaraami dëy ak sa ñaari baaraami sànnikaay nii jël sa ñaari baaraami sànnikaay mooy yi ngay joxeñe daal koy dugal ci sa bën nopp yi daal koy waaw daal di masaa nag sama ñaari baaraami dëy yi nga awale ko ci kaw nopp yi su ko defee noonu lañuy masaa nopp mu ne ba mu koy defee di yeesal mooy tooyalaat na ay loxoom rek waaw loolu dañ koy sopp soo raxasee say loxo masaa sa bopp bala ngaa masaa nopp yi nga tooyalaat say loxo ba noppi door a masaawaat ñaari nopp yi mu xalilan waxasalata mu raxas waaw arji lay ni ñaari tànk ya saa taxlil mbir muy bañ boroomu xalil baaraami tànk ya maanaam ba mu noppee ci masaa ñaari noppam daa raxas ñaari tànkam raxas tànkum ndeyjoor bi mu noppee raxas tànkum càmmooñ bi raxas gi nag moom duñ la ko limiteel naan la ñaar ak ñett ak waaye moom da ngay raxas ba mu set rek te ba mu koy raxasit xalilaale na ay baaraamam comme ni muy xaliile baaraami tànk yi noonu lay xalilaale baaraam yi ni muy xaliile baaraami loxo yi noonu lay xalilaale baaraami tànk yi baaraami tànk yi su koy xalil baaraamu dëy bi la koy xaliile nga xam ne da koy dugal ci xarantey baaraam yi
ndax loolu jubluwuñ ci lu may bëgg rek ndox mi àgg ba ci biir ndax su ko deful rek ndox mi mën naa bañ a àgg foofu nag moom nekkul waajib nekkul farata itam dañ koo sopp rek ndax xam nga su dee baaraami loxo yi moom daa gën a gudd moo tax ñu bëgg foofu moom nga gën ko faa fonk su dee baaraami tànk yi nag moom xëj na soo ko defut maanaam ndox ma mën naa jàll ba ci biir waaye gën a wóorlu rek moo tax foofu nañ ko fee sopp rek kon raxas na ay tànkam xalilaale baaraami tànk ya wa kamala tam matal al wudu njàpp ma bi taj mii li ci rafetal maanaam def na njàpp mi daal ci anam goo xam ne anam gu rafet a rafet la waaye nag léegi kooku ba mu noppee dañ ko wax ne ko waa yow lii nga doon def ak ci anam gii nga ko defee ni mu rafetee ak ni mu matee lan mooy farata yi ak lan mooy sunna yi mu ne xawma ko kooku nag al imaamul Xawfi ak ñim bokkal gis-gis ci wàllu kooku dañ ne kooku daal kenn du ko nangu du ci am tuyaaba ndax la ko waral mooy dafa sàggan ba xamut lim doon def lan mooy ab àtteem ci lislaam ndax dañuy bëgg nit ki looy def lu ne nga xam waaye xam nga su dee ci am xel rek xel nanguwul maanaam jékki-jékki rek di def dara loo xam ne suñ la laajoon lii waaw lu tax nga di ko def doo ko xam nit ki li ngay def dangaa war a xam li tax ma di ko def mooy daa war damaa war moo tax ma di ko def wala daa baax dañ koo sopp ci man wala su ma ko defee lii tax ma di ko def dañ koo digal waaye di def dara rek te amul fenn foo ko teg loolu moom lislaam bëgg ko aw wala annahu naka moom ixtasala sangu na minal janaabati ci janaaba wa ahsan tamu rafet la tuxala laab ga mooy cangaay la rek wasaakata loolu an xasala mooy mu raxas yadayhi ñaari loxoom jiiman ñetti yoon maxa konxa yi ànd ak ñaari tikku jaraam isaa boobee wa xasala tamu raxas ëllësi la nga xam ne asaaba jot na ko mooy taq na ko min asa ci sobe wala sax xam nga dalaa waxoon koo xam ne moom dafa jàpp nii mu la waxee moo ki nga xam ne dafa julli te xamul farata yaak sunna yi ñoo bokk ab àtte ci lim la waxoon ci kooku mu ne wala sax koo xam ne daa sangu cangaayal janaaba moom xam nga ñett a koy waral mooy góor goo xam ne daa génne màndiyu wala jigéen joo xam ne régalam dafa set wala boog koo xam ne dafa sëy dafa sàkkar soo xam dafa dugg ci payam ci am pay loolu ñett yooyu lu ci am rek kon boroom daa war a sangu kon koo xam ne dafa sangu rafetal melokaan wam ko defee te loolu mooy nii mu la koy bëgg a jàngale mooy dafa tàmbalee ci raxas ay loxoom ñetti yoon comme niñ la ko waxee woon ci jàpp foofu moom ñoo fi nuroo raxas ay loxoom ñetti yoon te raxas gaat su fekkee ne day ndab lu taaje nii na nga ko dëngal raxas ko ñetti yoon bala nga caa dugal sa loxo ak sa loxo lu mu set loolu moom ta'abbud lañ koy tuddee moo xam loo xam dañ la koy sant rek nga war koo def te doo lijjanti lu tax ma di ko def raxas loxoom ñetti yoon ba ci tikku jare ba mu noppee ci raxas loxoom ba noppi daal di seet fi nga xam ne moo ko taq sobe ci ay luppam ak yu mel noonu mu raxas sobe sa ba mu set su raxasee foofa nag da cee daal di teg kon raxas sakkaraam wala payam nga xam ne foofa nag day yéenee ni fas ne ma yéenee joxe farata waaye loolu li ca gën a gaaw mooy lañ jàngoon téere suñu sonné bu rek mooy ginnaaw bi mu raxasee laa ñaari loxoom mu tàmbalee ci jumbux bi raxas wàcc ba ci sàkkar raxasaale awraam jooju yëpp ba ci bëti wóom yi su ko defee nga xam ne foofa moom du ko laalaat nga xam ne sangoo ba noppi rek su bëggee julli day julli waaye sangukat njàpp moom ñi cay defaale muy njàppam benn saa yoo ko defee ba noppi xam nga da ngay continuer cangaay li waaye soo laalaatee awra ja wala nga def luy waral njàpp mi toj su boobaa soo sangoo ba noppi cangaay la baax na waaye bala nga caa sañu julli da ngay jàpp jiwaat waaye bu fekkee da nga bëgg soo jullee ba noppi rek soo sangoo ba noppi rek dem julli ji da ngay fexe ba gannaaw ba nga jàppoo ca biir njàpp ma ak gannaaw ba nga jàppoo bul fa laal saakara sa bul fa def luy toj am njàpp moo tax ñuy bëgg nga njëkk a jukki di tàmbalee ci jumbo ba ci bëti wóor bi soo ko raxasee rek ba mu set soo noppee moom loolu doo ko laalaat kon fii moom ni mu waxee mooy soo raxasee sobe sa ba noppi day daal di moo tax mu ne wax xasal tamu raxas al maxraji génnukaay ba mooy fa sobe sa di génne su dee góor saakara la su dee jigéen mën naa ne ko mu pëy moo tax man naa ween mbir muy aji yéene la daa sakkar yi fa sakkaraam aw farjiha wala pëyam farata ba daa sos feeñ na waaw su dee góor su dee raxas sakkaraam mu yéene fi ne fas na ma yéene joxe sangu faratay sangu su dee jigéen su dee raxas pëyam mu yéene ne fas na ma yéene joxe faratay sangu
su ma tawadda a topp mu jàpp maratan benn maanaam jàppam benn waxalal ta mu xalil sha'ruhu kawaram jami woo mboolem kawar ga. nee na ginnaaw bi nga xamee ne kon tàmbali na ca ngaayeel farata raxas ay loxoom raxas fi ko sobe si taq raxas sàkkara si su dee góor wala pëy mi su dee jigéen yéenee joxe farata yi sangu foofa su noppee day jàpp benn nag mooy loo daan raxas ñetti yoon nga raxas ko benn yoon. su ko defee ñag njàpp moomu du tàmbalewaat ci loxo ndax ba muy tàmbalee sangu raxasul na ay loxoom mooy kon kooku su raxasee kon sobe soosu ba raxas sàkkara si ba noppi rek ba yéene su noppee rek day gàllax di ko daal di wéy ci cangaay li waaye du jar muy tàmbaliwaat di raxasaat loxoom comme ni nga ko miine ci njàpp. kon tàmbali woon cangaay la ci raxas loxoom loolu dana ko yóbbaale. su jàppoo benn waxalal ta mu xalil saxaroo kawaram jami mboolem kawaram nan lay xalile kawaram mooy mu ballan muy aji tooyal mubtadi an tey aji tàmbalee muy aji tooyal ay loxoom mubtadi an tey aji tàmbalee fi saaka ci loolu mim mu waqari jum-jumatin ci mujjug kàng bopp mooy ci mujjug boppam rek loxoo ñeel ko li daf ci daral ngir jañ lor mooy moytu lor rek. léegi su jàppum benn ba noppi la lay wax li muy defaat mooy day xalil kawaram xalil ni mu koy defee mooy day tooyal ay loxoom xeetu masaala su tooyalee ay loxoom daat koy teg ci ak ndongam loolu mooy mujjug kàng bopp su ko tegee foofu rawatina su fekkee ne kawaram dafa sëq xam nga lu mel ne tubaab yi ak naar yi nga xam seen kawar yi day sëq day wàcc wala su dee jigéen nga xam da koy teg ca suuf kawar ga daat koy gësam mu jëm si ci kaw xam nga loolu soo ko defee kawar gi day firiku soo noppee nag door ko raxasaan ñetti yoon sotti ci ndox mi bu baax raxas ko ñetti yoon nga xam ni kawar gi day dugg ca biir ndox mi day dugg ca biir ba àgg ca der ba ndax sangu moom yaram wépp dafa war a tooy xépp akum ndox te fu ndox ma àgg itam sab loxo war na faa àgg wala daal war nga koo bomb doonte sax sab loxo bu fekkee ne jotu ko itam mais tooyal aw sagar wala sarbet bombe ko wala am ko la ko bombal. waxasal tamu raxas rësan bopp la ko ñeel ko bi salaasi xarafaat ci ñetti tànk même bax di maa xat xallaa ci gannaaw ba nga ko xalilee. léegi soo xalilee sa bopp nooy def mooy ni ma la wax léegi mooy raxas sa bopp ñetti yoon mooy sotti ci ndox mi raxas sottiwaat ci ndox raxas sottiwaat ci ndox ñett yoo xam ne ñett yooyu dañ ko sopp. su mat a jaxal topp mu def nag almaa a ndox ma wa amaala te mu fii raaxate yi ci tengam la alyum naa lay ndeyjoor wa amaala te mu dëngal te mu jengal mooy te mu dëngal ërëx sa bopp ba wa xasal te mu raxas usnahu noppam ba alyum naa bay ndeyjoor wa yusrahu ak nopp càmmoñam kasaalika naka noonu. ginnaaw bi mu xalilee kawaram ba raxas bopp bi ñetti yoon ba noppi lan la ciy teg mooy day raxas nopp yi. nu mu koy raxase mooy day sotti ndox ci tenqam ci loxoom daal di dëngal boppam jël ay noppam këpp ca kaw su ko defee raxas kaw nopp bi li nga ci mën a jàpp biir bi ak biti bi loolu moom raxas ko day farata su ko defee bëñ ba ci biir moom bu teg ci baaraamam rek foofu moom masaa rek la koy def waaye su dee li nga mën a téye ci nopp bi foofu bokku feek jàpp su dee jàpp loolu da nga koy masaa waaye su dee sangu farata moom dañ koy boole ci yaram wi moo tax na kon biir bi ak biir bi da nga koy rax soo ko defee noppam ndeyjoor bi soo noppee nga def ko noppam càmmoñ bi su noppee waxasal te mu raxas alxunuqa doq ga xaslan ak raxas bax de saalika ci ginnaaw loolu su noppee mu raxas doq mooy baat bi lépp rek mu raxas ko su noppee. wa shiqahu ak wetam nga al ayman ngay ndeyjoor li rukbati ba ci bëtuwoom su ma ay sarxoo topp wetuk càmmoñam kasaa naka nii bi mutlaqin ci ndox mutlaq yëxum moom dana matale. léegi ginnaaw bi mu raxasee doq gi mu noppi day raxas ak wetam nag ba muy jàpp fa mu yemoon ci conc li kon foofu lay tàmbalee nga xam ne mën naa tàmbalee ci kaw mbagg yi raxas ko waaye day wàccaale ba ci conc li jàpp nag genn wàllu ndeyjooram mooy digg dënn bi su ko defee raxas genn wàllu ndeyjooram su ko defee wàcc ba ci bëti woom yi ay woomam bu fekkee nag comme ni ma la waxoon def na ko nga xam ne ginnaaw ba mu raxasee loxoom ba muy door a tàmbali daa noppi rek raxas jumbox bi ba ci bëti woom yi mën naa yem foofu ci jumbox bi su noppee mu def ko ci wetu càmmooñam moom itam tàmbali ci mbagg mi wàcc ba ci conc li jëlaale genn wàllu dënnam ak genn wàllu biiram ko defee wàcc ba ca bëti woom ya bu fekkee ne raxasutoon loolu
su ko raxasoon bu fekkee ne ci jumbux ba ci bëti boobu ñu raxasoon na ko mu yem ci bu jumbux bi waxasal tamu raxas su jëloo tànkam ba alyum naa bay ndeyjoor ilal kam bi ba ca dajoor ba léegi su noppee ci wetu càmmooñam mu raxas tànkum ndeyjooram mooy la tàmbalee ci wóom ba ci dajoor bi loolu lay raxas boo baax doo nekk na ci gannaawam wala al yusra tànkub càmmooñ ba kasaalika naka noonu su raxasee tànkub ndeyjoor bi ba noppi mu raxas tànkub càmmooñ bi du ca nekk day tàmbalee kon ci wóom ba ci dajoor yi wa kamala tamu mate bi xas li battihi ci raxas biiram wa xas li sadri ak raxas dënn ba min baax di ma qaddama ci gannaaw ba mu jiitlee xas li sahri raxas gannaaw ga léegi su noppee day raxas biir bi raxas dënn bi raxas gannaaw bi waaye la muy njëkk a raxas mooy gannaawam lay raxas tàmbale ko ci kaw ba ca suuf bu fekkee ne loxoom jot na baax na bu fekkee loxoom jotu ko su ko soxnaam mënee raxasal wala boog bu fekkee ne mën naa tooyal lu mel ne sarbet mu def ko su raxasee ginnaaw gi bu noppi mu raxas dënn bi su noppee mu raxas biir bi su ko defee cangaay li kon foofu lay am léegi nag nii mu ko jàngalee nii dañ koo sopp rek toftale ko noonu waaye sangu farata fi mu ne soo wutoon sa ndox mu laab rek ci ab siwo nii wala nga dem ci lu mel ne sens daal di yéene ci ne fas na ma yéenee joxe sangu farata yi sangu daal di tàmbalee ci kaw di sangoo comme nii ñuy sangoo ci njàmbe rek nga xam ne waaye nag ndox mu laab lay doon nga tàmbalee di raxas bopp bi raxas mbagg yi wàcc ba ci biir bi ba ci tànk yi cati tànk yi nga xam sa yaram wépp dañ na su boobaa soo génnee man ngaa dem julli ji sax waaye comme nii ñu ko toftalee nii nga xam ne da ngay tàmbalee fi mu tàmbalee ba fi mu yem defee ko ci anam googu day anam gi gën a mat gi gën a rafet gi ëpp tuyaaba waaye moom soo demoon sax dugg ci biir ak dex wala ci biiru géej fexe ba sa yaram bépp rek nga bomb ko rek ba mu set wicc ci gannaaw ba nga yéenee fa si sangu farata du tee moom dana baax kon ñu kii rek ñu mat àggal lii rek walay sa yedri te déen muy xam min jamihi saaka ci mboolem loolu faridatan farata aw sunnatan wala sunna xunaaka foofee kooku kat fa innahu naka moom xaddasuhoo tojam ma xat baqiya des na misla janaabati mbir muy kem janaaba alayhi war ko fadriyaan nga xam wa batalat te yàqu na salaatuhu julleem ga laa tuqbal dis ko nangu ba li fi nekk foo moom yafxal dana def isman bakkaar fil jamihi ci mboolem loolee xaasin aji mooy la li rabbihi ñeel boromam wala rasuli ak ñeel yonante bi alayhi yàlla nekk ci moom xayru salawaatil ili ngën ji dolli terali kilifa ga al il hësal waaw nee na bi mu jàppoo ci melokaan wu rafet woowu sangoo farata ci melokaan wu rafet wii ñu wax tamat ba mu noppee daal bañ ko laajee xamut ci loolu dara moom daal laaj nañ ko farata ya xamut farata ya laaj nañ ko sunna yi xamut sunna ya kooku nag nee na tojam ma taxoon muy sangu janaaba ja wala su dee jàpp ma tojam ma taxoon muy jàpp ba tey ma nga fa su dee janaaba ja taxoon muy sangu ba tey yëkkati kookut ma nga fa te su ca julli itam julli ga nee na yàqu na te dee su ko nangu te bàkkaar dong moo ko cay fekk mooy na yàlla mooy na yonante bi mu ne nag lii moom waxi kan la mu ne xeesal kalaamu jële wax xadintama askan na lil imaamil xaw fi jëm ci al imaamul xaw fi wa fii te nekk na ci moom kullu xaw fin gépp ragal yàlla nee na wax jii kat imaamul xaw fi moo ko wax ak ña nga xam ne ñoo bokk ak moom gis-gis te imaamul xaw fi mii kat du koo xam ne rek day waxee sagoom wala muy waxee bànnee xam waaye gépp ragal yàlla mi ngi ci moom kon mën naa bàyyi xel waxaala wax na inna kulla shay'in naka mépp mbir yàqahu moom dana tàbbi min saa ci lii min a taaxaate ci jaamu yàlla yi xeeti jaamu yàlla yi la yesa yan foofu dir muy jariñ kal xajji na ki aj wal jihaadi ak jihaad wa siyaami ak koor wa xayrihi ak ludul ñoom kal basli nekk joxe wal ithaami ak leel mooy joxe aw ñam imaamul xaw fii jëmut ci julli ak jàpp ak sangu farata rek waaye nee na mboolem xeeti topp yàlla yi lépp lu nit daal di def ci lu baax ngir yàlla loola daa war a xam ab atteem nee na su xamut ab atteem rek day tàbbi ci lii mu wax mooy du ci am tuyaaba lu mel ne mu misaal ko lu mel ne kuy aj màkka ak kuy jihër ak kuy koor ak ku sax kuy joxe rek nii joxe rek te yàlla tax wala kuy toggu ñam di ko joxe loolu lépp daa war a xam li tax mu di ko def
loolu nag imaamul Xawfi moo ko wax ak yenn ci borom xam-xam yi bokk ak moom gis-gis moo tax mu tegaate ne wal bax du lenn ci borom xam-xam yi nag xaala wax na it na man naka ka nga xam ne xadixtas la sango na aw xatta wala mu jàpp bilaa naqsin ci dul ak wàññiku xasala goog am na kama sakar naa ni nu tudde woon ci ginnaaw wan nawaata mu yéene fil xusli ci cangaay la aw fil wudu wala ci njàpp ma annahu naka moom suma fihlin borom ak def la maa la nga xam ne farataal na ko ëllëhu yàlla wala soo fihli ma borom ak def la nga xam ne la farataal na ko ci moom ëllëhu yàlla kooku kat fa saakal fihlu joojee jëf sax a wér na wa annahu ak naka moom yu gisi uhu dana ko doy xalal sax ca wax ja gën a wér suma salaatuhu topp julleem ga saxiixatun aju wér la isaa nawaa dem yéene na ada fard rabbihi jox faratay boromam isaa boobee walay sa saa ismin te déen muy borom bakkaar wala xisiyaan du jéegi ne muy borom ak mooy li adamil bax si ngir ñàkk gëstu mahal itqaani ànd ak xereñe ga nee na am na nag kuréel ci borom xam-xam yi nga xam ne mooy wax ji gën a bari sax wax ñi gën a bari ñoom daal dañoo wax ne yonante bi moom daa wax ne maanaam sallu kamaa ra'aytumuuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli maanaam jaamu yeen yàlla daal ni ngeen ma gisee may jaamu yàlla rek moo tax koo xam ne daal da ngaa sangu ni ñu war a sangoo farata wala nga jàpp ni ñu war a jàppoo comme nii ñu ko jàngalee daal ci ginnaaw te ba ngay sangu wala ngay jàpp yéene nga ci joxe li la farata joxe farata yi jëf jooju daal jëf ju wér la tey doy na la sëkk soo ca jullee julli ga wér na comme daa waxoon fee na julli ga yàqu na mun soo jullee julli ga wér na ndem ba ngay julli da ngaa yéene joxe farata yàlla teg ci sam ndodd te amul bàkkaar muyul yàlla comme niñ ko waxee woon ci ginnaaw ni ko yenn ci borom xam-xam yi waxee woon naan am na bàkkaar am na mooy na yàlla borom xam-xam yi dañuy wax ne amul bàkkaar muyul yàlla xaj na daa xereñut rek te ab gëstoom yeetuwut ba mu xam li mu war a xam waaye ndegam daal lii def na ko te ni mu ko war a defee la ko defee te ba mu koy defee da caa yéene jaamu yàlla kooku daal lam def dara sikku ci baax na ndax yonent bi moo ne julli def ci ngeen ko gisee muy jullee kon day mel ne ñaari wax yi daa wuute kon ñii dañoo teggi waxi al imaamul Awfi ak ñam àndal teg fële sëñ bi nag ne amal la siin daal la nga xam ne xaalu wax na ko al imaamul Awfi rahimahu yàlla na ko yërëm allahu yàlla al musilu sayli kay aji dindi ak ragal fa saaka loolee tahdiidun ak xuppe la watan biixun tey ak yeete maxan mboole seen maxan nasihatin ànd akuk laabire li si dolaal ñeel boromuk réer fas maxaa na nga dégg li koy yëkkoon a ngir mu nekk almar u camsa daj ci xeedin di boromuk farlu fii amri diini ci mbirum diineem bilaa xinaa din ci lul dëng jësaahu kon yàlla na ko fay rabbana sunu borom alkarim bay aji tedd xayran aw yiw kama xaada naka mu wommate lii jëme ci man al amaana kóolute wal mayra ak xont ba mooy xéewal rek may ga rek mu ne imaamul Xawfi kat yàlla na ko yàlla yërëm loolu mu wax day mel ne dafa wuuteeg ñii li mu wax waaye ba tey wuutewul moom lam ci jublu mooy rek ak xuppe rek ak yee ak laabir koo xam ne da nga amug réere ci sa wàllu diine ndax lii mu wax fii ku amug réere ci sa wàllu diine te sàggan suñ la waxee lu mel nii xañ na loolu dana jeqiwaat sak farlu nga farlu ndax day bëgg rek nit ki maanaam farlu ci mbirum diineem te bañ a nekk rek ci li ko neex bañ a jàdd yoon kon nag yàlla nañ ko yàlla fayal aw yiw yàlla mi nga xam ne moo ma jox kóllute moo ma jox ab xont xéewal waaye nag sëñ bi ci boppam da caa teg ne xultu wax naa wax jakat mooy baydu ñetteel wala man kaana li ñuy wax jumla i'tiraadiya maanaam da ko jaarale ci diggante bi mooy waqad xaramata mbir moom xaraamal na rabbana sunu borom xalaa mukallifin ci mépp mukallaf xalaa maa ca la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko fi'lan jëf bi xayri ilmi xukmi sharhi ci dudul xam atteb yoon fii ci jëf ja basan na su kon bi la yax dalilun ab tegtal la xat yun bu dog mooy bu amul benn werante mooy bu leer nañ li mu wax nag mooy man kaana ku nekk jaahilan di aji réeri bi fardihi ci farataam wala mu yasal te laaju ko fa abaata alag na nafsuhu boppam wasalamata mu tooñ ko nee na man ci sama bopp wax naa ne te la may wax nga ne ci kanam yàlla xaraamal na ci muskallaf mu ne muy def loo xam ne xamul la cay àtteb sariya kon looy def lu ne war ngaa xam ku la laaj ne la waa lii ndax luy àtteb sariya war nga ne ko farata la
su ko defee ñoo xam ne yow mii kat soo ko bàyyee am bàkkaar soo ko defee am tuyaaba wala nga ne ko lii dañ koo sopp ci man ñoo xam ne kat da nga koy def sa coobar rek waaye soo ko bàyyee woon doo am bàkkaar wala nga ne ko lii kat daa dagat ñoo xam ne yow mii def ko ak bàyyi ko ñoo yem ci yow xam nga loolu la am solo wala boog lii dañ koo sib ñoo xam ne bañ koo def moo gën def ko wala lii daa xaraam ñoo xam ne kat lii moom da nga koo def ci sa bakkan rek waaye dañ la koo tere kon soo ko defee rek ji am bàkkaar kon ndegam xam nañ lii rek xam maanaam wér na ne moom muskallaf dafa xaraam ci moom muy def dara te xamul la ciy àtte bi yoon kon loolu yax bu leer naññ na boo xam ne moom amul luñ ciy werante Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy képp koo xam ne kon réere na ay farataam te demut jàngi ko demut laaji ko alag na boppam tooñ na boppam kon loolu nag soo ko delloowaatee ci waxe al imam waxaw fii nag dañuy xaw a nag dëppaloo. Bienvenue daleen jàmm ci seen chaîne Darou Afé TV la chaîne religieuse et culturelle ngir lépp lu ñu dugal nga mën ci jot nag abonneel te bës cloche de notification bi